saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp fépp fu jullit nekk ci àdduna di ñu bàyyi xel ci chaîne bi di Rafah TV ñoo ngi lay nuyu la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu boo ñu doon wax kan mooy Serigne Saliou lan nga ñuy wax ci moom. waaw Serigne Saliou jëmm la joo xam ne ju naqaree xam la waaye ku ci nekk it dafay wax fi nga xam ne fi la tolluwaayam toll ci moom te mooy li mu ci xam nekk koo xam ne it ku sunu borom waajal la ci ay waajur ci askan wu sell. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne yàlla bu nammee mbir day waajal sabab ya Serigne Saliou nag di fi mu feeñee te mooy ëtt bi ci waajuram soxna Faati Jaxate ki ko meññ di Serigne Modou Assa Jaxate Serigne Masata Binta Dun Jaxate mi nga xam ne moom la ñu tuddee Serigne Amsatu Jaxate ci Serigne Modou Garajaane ba ci Serigne Omar Jaxate Kaba wax nañu ne juróom-ñaari maamam yi ñëpp ay xaafis lañu woon di ay aalim di ay boroomi xam-xam yu nit ñi nawoon di ñoo xam ne it ñu daa dundee seen ñaq lañu duñu dundee it alalu jàmbur mukk doonoon ñu maanu ñu amoon xam-xam te daa jëfee it seen xam-xam doonoon ñu ragal yàlla waral it fi ñu bere woon fële ca Mbakol jaamu yàlla rek ci lañu saxoon ci lañu doon dundee ba ci waajuram Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yaakaar naa ne duñ ko présenté kenn ci réew mi ba ci waajuram it Maam Mor Anta Sali Maam Balla noonu ñu koy waxee ba ci Alxaaji Cheikh Mbacké ñooñu ñëpp it doonaatoon ay boroomi xam-xam yu mag a mag kon fii la ku tedd ki Cheikh Saliou feeñee. dundam gépp ci jaamu yàlla la ko def dundam gépp ci defare la ko def dundam gépp bu ma nee dundam gépp nag yamalewu ma ko ci 2007 bi mu fi jógee waaye ba bi àdduna bi tukki lépp rek ci jaamu yàlla ak defare la ko def ndax nit ki nga xam ne taxawal na ay daara ay nit dafa defaroo dafa jóge di defarewaate kooku sa jëf du dog mukk niki ku defaru ku bënnub teen wala nga tabax fu ñuy jànge wala hôpital wala dara ni mi continuer di jariñ nit ñi yàlla continuer dala ciy defal ay teyaaba noonu la liggéeyal yàlla mel ci nit ñi. Sëñ Saliou nag defare moom sun borom daf ko cee yanke wala loo xam ne mësuñoo xam nit ku ñuul mbaa nit ku weex kuy defare kem ni Serigne Saliou di defare ak defaram daf cee wéetoon lool ñetti xeetu tarbiya yi am yëpp muy tarbiyatul xam tarbiyatul dars tarbiyatul xaal bépp bu mu ci mën a doon am nañu yaroo ci moom ñoo xam ne Serigne Saliou ci yar yu mel noonu la leen doon yar ndax boo xoolee Xelkom rek fukki daara ak juróom a fa nekk 1 ba 15 la man mii di waxe yow Daaru Minam laa ne woon def naa fa lu mat fukki at te ni yar bi muy yar ay taalibeem daf cee wéet ndax dangay dem ba ki nga bokkal daara ji di jàng wala ki nga bokkal daara ji di liggéey moo lay gënal ki nga bokkal ndey ak baay loolu xeetu yar bu xereñ la boo xam ne sëriñ bi yoroon na ko ak it fexe ba taqoog yow taqoo goo xam ne leneen lu dul moom rek du la neex ndax maa ngi fàttaliku bu masaana ñëw ci daara ji ba ñibbi daanaka boo ñëwee ci daara ji da ngay fekk mu ne selaw ñëpp dañ naan teg yëg seen jëmm wéetaayu xol woo xam ne lenn lu ne xam na ko te dara waralu ko lu dul ñëw gi fi sëriñ bi ñëwoon ba ñibbi. dinañuy wax ne it ne sëriñ bi dafa ñaanoon njaboot goo xam ne dañu koy wuutu ci li nga xam ne mooy liggéeyal al islam bi ñoo xam ne dañuy suuxataat li nga xam ne mooy diine l'islam te mooy sunna waaye it nambatal xol yi ci ragal yàlla loolu it ñaan googu dañ ko nangu ci jëmmi Cheikh Saliou moo waral bi mu ñëwee it fa Serigne Touba tegoon tànkam bi mu ñëwee foofu la tegaat tànkam Serigne bi dafa waxoon ne lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu kon Serigne Touba leeral sunna rek moo ko taxoon a ñëw ci jamono te mooy yeesalaat sunna alayhi salaatu wasalaam wanaan ñu yoon wi nga xam ne moo jëm fa borom bi subhanahu wa taala moo waral Serigne Saliou bi mu ñëwee it foofu rek la tegaat tànkam doon leer ak Serigne Touba sell ci askan wi fépp waaye bi mu ñëwee it
selluk askan it wanewu ko ci benn côté, ñëpp xamoon ko ci ak suufe, ñëpp ko xamoon ko ci ak yëg ci mboolem doomu aadama yi, ñëpp xamoon ko it ci masla ci mboolem mbindeef yi, ak fu waaye mën a bàyyi ko it boo ñëwee masla la daa doxalee ak yow ci ni mu gën a rafetee ci ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ci sunu mbokk jullit. doonoon koo xam ne it bi mu ñëwee ñu xam ko ci samp ay daara, leeralaat li nga xam ne mooy diine al islam te mooy taxawal ay daara, laaj jullit yi njaboot gi, dajale ay junney doomi aadama di leen xamal lan téere borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo gën a màgg ci luñ mën a gis. suñu borom wax ne innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha. am na sunu borom it am na fu mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawmal xiyaamati ahma. kon téere borom bi subhaanahu wa taala bu ñu nee zikkar dañ naan alxuraan rek. képp ko wan ginnaaw wax nañu sunu borom dafa wax ne wa nahsuruhu yawmal xiyaamati ahma. képp ko wan ginnaaw boo xam ne di nga dund gu naqare, dund gu xat fii ci àdduna, ëllëg yawmal xiyaam it bu dekkee du dekkiwaale ay gët. kon alxuraan moo waral Sëñ Saaliw bi mu ñëwee it mu nekk téere bu mu fonk, samp ay daara ngir jàngal ko ndaw ñi, ñu xam téere bi di alxuraan, ñu jàng ko, xam seen diine, waaye it mu boole ko ak tarbiya te mooy yar ndaw ñi ci maanaam éducation. dafa daa faral di wax ne nit ki bala nga ko defare bala nga ko mën da ngay xam ban deret mooy daw ci doomu adama bi. moo tax buñ la fa masaan ne indi ngay xale, man bu ñu fa yóbbu juróom-ñaari at laa am, waaye gis naa ne buñ la fa indee ngay xale day teg ci kanamam, ngay fo ci kanamam, guddoo ngay ne di bëre, pënd bi suuf si di ko laal, mu toog rek ne cell. ginnaaw bi mu ko leeralee nag lañ doog a xam ne jubluwaay boobu lu mu doon. mu ne nit ki buñ la ko boo ko waree defar da ngay xam ban deret mooy daw ci moom, ba xam dereti ku dëgër bopp, wala dereti ku naqari deret, wala dereti ku nay, wala dereti koo xam ne day jàpp mer, wala dereti koo xam ne dafa soxor, xol bi daa wow. yooyu yëpp da ngay xam nit ki li daw ci moom. bu ko defee kenn ku ci nekk nag nga féetale ko ca lay defar deretam. bu fekkee ku nay la nga xam ni nga koy defaree, bu fekkee ku xoo xam ne day naqari deret nga xam ni nga koy defaree, ku borom xol bon nga xam ni nga koy defaree. comme moo tax ma ne la xeetu defarinam amut ci àdduna ku ko mas a yor. boole ceeg amal donga yi ndimbal loo xam ne mësuñoo xam ku yor ay nit ñu bëree noonu waaye amale leen noonu njariñ. ndax wax naa la ne Xelcom 1 ba 15 la, te bis bu set daara ju nekk dina sóor saakub ceeb boo xam ne moom lañu jëfandikoo, 2 saaku sunguf la ñuy mooñ jëfandikoo ko reer. te loolu mënoo ne am milliardaire a ko man, mënoo ne am multimilliardaire a ko man. te Xelcom lu lewut du fa ñëw. Sëñ Saaliw daf daa segg addi yi nga xam ne moom lañu ko indil. Xelcom ñun lañ daa jëfandikoo li ci ëpp ñoo koy bayal sunu bopp, lenn li di jóge ci moom direct mu ñu di ko séddale ci daara yi. kon ku xamoon xolub doomu aadama la, ndax nit boo ko dee defar war ngay dindi taq-taq ak ñuul yi ne ci xolam yëpp war nga di ko dindi. te Xelcom rek laa la limal, bokkut ak ñurul, ndookaa, xaban, lagan, ñaaru ñibingal, ñaari daara yi ci ngabu, ak yenn daara yi nga xam ne taxawaloon na ko di dimbale ay gone ne fa. boo ko booleeg daara yee nekk Xelcom kenn xamul nu mu toll lim bi. te daara ju nekk dina am lu man 200 donga, mu defar leen xeetu defarin woo xam ne damay faral di wax ne ab liggéeyam feeñagut. balaa ab liggéeyam ma feeñ, jamono dem ba gone yam yar ca daara ja ñëpp màgg ba génn ca daara ja ba tisaaroo waat ci àdduna bi. bu ko defee foofa la ab defaram di gën a feeñ. li des ci jamono moom liggéeyub Sëñ Saaliw mooy rek la jamono ji. ndax boo xoolee daara ju nekk la fay mokkale alxuraan ci an mi kenn xamu nu mu toll. te ku mokkal alxuraan doo ñibbi da ngay toog mokkalalaat alxuraan ñeneen, ñooñu toogaan mokkalalaat alxuraan ñeneen. moo tax ma ne liggéeyub Sëñ Saaliw daanaka day tënk la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñaanoon bi mu ganee àdduna rek day feeñaat waxtu ne ci ab liggéeyam. muy na nekk jant ngëneel, na nekk koo xam ne bu jamono tiitee na nekk làquwaay ci nit ñi. bal waxiidu samaani mahil balaaya. am na keneen ku ne Sëñ Saaliw dafa nekk koo xam ne bu musiba wala balaa naree wàcc ci nit ñi mooy ki nga xam ne mooy taxaw fekk. Sëriñ Saaliw yërmandeem yaakaar naa ne ku ci nekk rek xam na ko, ndax koo jëflanteel daf lay wax ne, bu fekkee ko jaxasoo nag Sëñ Saaliw la, daf lay wax ne sëriñ bi daanaka li ma amoon ci moom kenn amu ko, wala it ni ma meloon ci moom kenn melu ko.
la ko waral mooy ku ci nekk daf loo joxoon yëg gu mat sëkk. yërmandeem muy ni nga xam ne noonu la daan taxawoo tuut tànk buñ ko masaan a jël ndaw indil ko daana am diir ci këram, diir boo xam ne daf koy nemmeeku waaye it daan ko teral, daan ko taxawu ba sax da nga daan gis ne gone bu masaan a bàyyeekoo ci daara ji daanaka léeg-léegi daw du dem kër baayam du dem kër yaayam, fan lay dem kër Serigne Saliou. kon loolu yërmaane moo ko wane woon, dem ba gone ki sax yow lay gën a taamu ci ay waajuram. daa nga gis it ne gan daan na ziyaare si ànd ak doomam gan daan na ziyaare si ànd ak doomam ñëw ci Cheikh Saliou Mbacké, waaye gone gi sax du bëgg a dellu, du bëgg a dellu ndax xemmem gi mu am ci Serigne Saliou, ndax bu fa ñëwee Serigne Saliou teraanga gu mu koy teral. yërmandeem it yoo xam ne Serigne Saliou yërmande ju ëpp juraloon it kersa gi mu amoon ci bépp mu def mënul woon a xool doomu aadama jàkk. amaana loolu ba ci ay waajuram noonu lañu meloon, waaye ko amoon yërmande la. déggee naa ci Serigne Bassirou xel kom mu wax ne bis dafa wax Serigne Saliou ne ko bis dafa waxtaan ak Serigne Saliou, Serigne bi wax ko ne ko bu ubbee di recevoir ba nit ñi di siyaare ba waxtu yeewee ko jot ñenn ñu toog ci taatu seng bi ne le ngir bañ a dem nee na ay ronkoñam sax day bëgg a tuuru ngir ñeewantal gu muy am ci ñoom ndax fa ñu bàyyeekoo ni mu soree. ndax Sëñ Tuubaa dafa mas a woo Sëñ ma roqee bu sa woo Sëñ Fallu woo Sëñ Masamba ne leen juruma kenn du ma dijaayi kenn du ma magi kenn, ñoom ñett ñooñu kenn ku ne gis nga ab cër ci liñ la wax. ñu jaay seen jëbal joxe seen bopp àddiya def seen bopp ak taalibe. Sëñ Tuubaa moom daal di wëlbatiku ne seere ne Saliou sama doom la. léegi nag seere googu mu nangu woon ne Saliou sama doom la moo lawoon ba jiitu ay rakam, ndax gisoo bi mu fi wootee rek Sëñ Souhaïbou bu joxoon na ko gone yu bëri. Cheikh Mamadou Mourtala daw toog ay bis te demu fa ba ci sëti Sëñ Tuubaa ba ci Sëñ Muntaxaa mi amoon na ci moom cër boo xam ne Sëñ Abdul Xaadir daana wax ne dee leen ko siyaare ji ndax gis ko day dolli pëseef. ku mel ni Sëñ Munu Saa nga xam ne li mu ko magee bari na lool te waaye cër bi mu ko joxoon ak Sëñ Fallu daana ko wax nee ma ñoo bokk baay. moom ay magam ak ñi nga xam ne ñooy ay rakam kenn ku ci nekk dafa am wàccuwaay woo ko joxoon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te it muy ku yéeme ndax tur wi dafa am lu mu tënk. xam nga Saliou boo ko addadee daf lay jox 99 te ñu wax ne suñu borom 99 tur la am ak bi nga xam dafa nëbb moo tax benn taalif ko doon wax turam wa dampe turu yàlla yéem naa matuk Serigne Saliou. kon côté boobu moom li mu ci liggéeyal li ko Sëñ Tuubaa fàggul mooy fexe ba ñëpp bëgg ko ba am ci moom ak cofeel goo xam ne faw ko natt romb na ko te cofeel googu nga xam ne moom la ko magam yi mu bokkal Sëñ Tuubaa amoon noonu la ko rakkam yi nga xam ne moo leen magoon te ñim ci mag bariwut waaye noonu lañ ko joxe woon cër ñoom it ba ci sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ci magaat ku mel ne Sëñ Alaaji Baara ak Sëñ Muntaxaa mi ak ñeneen kenn ku ci nekk am na war ma joxoon Sëñ Saliou am na waxuma jàppe gi bàyyi rek waaye joxoon nañ ko war may sëriñ màggaloon nañ ko teraloon nañ ko ba teral sax lépp loo xam ne dafa tax ci moom ba Cheikh Mamadou Bassir rek ñëpp kenn ku ci nekk am na wàccuwaay boo xam ne ba ñenn ñu ci bëri tudd nañ ko ay doom te dara waralul ñu tudd ko ay doom loolu cërub Sëñ Tuubaa bi ne ci moom ak nangu nga xam ne nangu nañ ko ba Sëñ Souhaïbou bi daa jël ay gone di ko jox mu leen defar. xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng. ci barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng. rabbi bi maa yasarul azana qad fajaa jaahi afdali man lillahi qad lajaa di rabbin karim la sharika lahu sadri yawma nurun sati'an malaa muhammadun salawatullahi abadin alayhi bi kulli bi qaraa adama ilahi allati amat mawaahibuhu bi jumlatil xalqi ma yaxtaar man baraa asiduhu jalla a'zaman wa karramani takrima hadi wa kulli min lawan bari'a. bis boobu nekkoon bis boo xam ne bu tiis la ci àdduna bi yëpp ndax ni Sëñ Saliou meloon it ci xolu doomu aadama yi yëpp mbooleem kër kilifa diine suñ mbokk ñi ñu bokkal diine al islaam dafa am nu mu daa doxee ak ñoom ci mu daarante ci rafetal ci teraanga ci fàttalante ci nemmeeku ba ñoom it mu amoon nu mu meloon ci ñoom daga daa gis ñu bari daa ko ziyaare te sax duñu ay jullit ñii ay njee lañu ñii faneen ak faneen te ñooñu yàgg gu mu yàgg far seeni ronkañ
ci jaaxle gu ñuy jaaxle en tant que doomu aadama mu saafaral leen seen njaaxle dindi leen ci ak njàqare tuubal ay doomu aadama yu baree bari kon ñëpp dañoo amoon nu ñu meloon ci Cheikh Saliou Mbacké fu mu yeggoon ci xol yëpp ci ummatul islamique bi yëpp ci tarixatul muridiyya gi mu yilifoon kon noonu mu meloon ak yërmaane ji mu meloon ci mbindeef yi te mooy ñi mu yilif sañoon leen a digal sañoon leen a tere ñëpp dafa am fu mu eggoon ci seen xol bi ñu xëyee it gisatuñ ko ba ni mu meloon sax ñu bari dañ daa wax ne moom nekkul ku fi jógee ci saahir bu fiy jóge mooy àdduna dafay tukki gëm-gëm boobu ndaw ñu bari dañ ko mujjoon am ngir taqoo gi ñu taqoo nag moom bëgg gi ñu ko bëggoon seey gu ñu seeyoon ci moom waraloon it bi mu demee mu doonoon tiis woo xam ne du ma ne musuta dal ci ñun wala musuta dal ci ummatul islamique bi waaye tiis la woo xam ne gis bu mel moomu ci ñun it lu jafe la waaye it mu doonoon loo xam ne lu naqare la ci xoli doomu aadama yëpp waaye dañ koy delloowaat ci borom bi subhaanahu wa taala mi ñu bind te bam ñuy bind it tàggul kenn moom moo ñu ko xéewale woon muy xéewal ci ñun doonoon wërsëg wu yaatu it wu ñu jomb mooy waral it biñ demee ba gisatuñ ko it nekkoon na tiis wu metti waaye dañ ko delloowaat ci borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne am na ñu fi jiitaloon ñoo xam ne ay sangam lañu ba ci yonente yi ba ci nitu yàlla yi fi jaaraat yëpp it noonu mu xëy jëlee leen fi noonu lay xëy jëlee fi it képp ku mu mënti doon moom ci coobareem lay def te bu defee it kenn du ko laaj ci loolu rek lañ ko delloowaat ko sant suñu borom fexe it ku ci nekk ci ñun jéem a aw ci li nga xam ne loolu la fi rëddoon jéem a suuxat it ndono li mu fi bàyyi te mooy alxuraan xasida yi sunna alayhi salaatu wasalaam. kenn ku ci nekk bi Sëriñ Saliou du dund xamoon nga ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt loolu ñun ñëpp ko jàng te gëm nañ ko ndax ku ko weddi alxuraan waaye bari na ñoo xam ne seeni xol jëpp ñu woon ne moom Sëriñ Saliou na fi jóge li ko waraloon mooy bëgg gu ko nit ñi bëggoon ba foo taxaw rek Sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg te wér waaye nag nit ku am dara ci tawhiid wala nga gëm yàlla jóge ku fi mën a doon la Aboubacar waxoon rek ku doon jaamu yonente bi moom yonente bi jóge na fi ku doon jaamu yàlla nag yàllaa ngi fi loolu lañ ñëpp jàpp weetu xol nag dana jàpp mboolem koo xam ne yar na la ndax la ma wax ci tàmbali waaye waxtaan wi bëgg gi mu lay bëggloo boppam ak miin gi mu lay miin loo boppam ak ni nga koy jegee moo waral bu ñu xëyee ne jóge na fi rek faaw nga jommi waaye nag li tax doo jommi mooy bàyyi na fi ñu mat sëkk bàyyi na fi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bàyyi na fi Cheikh Mamadou Moustapha bàyyi na fi Serigne Bassirou bàyyi na fi Serigne Djili bàyyi na fi Serigne Mourtala Thiat kon kenn ku ci nekk boo xoolee ñooñu seenu doxin rek da nga xam ne lii mooy doxinu Serigne Saliou fi ne jërul jëggaani fenn jërul dem fenn yëg-yëg bi ñu amoon si bi mu fi jógee mooy am naqaru xol waaye nag am cantug yàlla de Cheikh Ibrahima Fall daa def buñ ne diw jógee ne fi mu ne alhamdulilah waaw loolu rek la ñu def ndax Serigne Saliou moom demoon na ba toll ci jamono gàddul bàkkaari doomu aadama yi ak di fekk musiba nit ñi demoon na ba jàpp ay cëram ba jàpp yaramam ba boo ko gisee da nga koy ñeewante sax ndax sonn bu mu sonnoon daanaka daa dem noppalu ji rek bàyyi fii nag ñoo xam ne mën nañ ko sëkk bàyyi fi muy cërub Sëriñ Tuubaa ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom fi bàyyi woon mën na ko sëkk bu dee cërub boppam bi Serigne Cheikh Saliou mën na ko sëkk ndax ku ne gis ne li muy liggéey ci àdduna bi ci jumaa yeeg jàkka yeeg fu ne mu defal ko di dimbale way daw lay way néew doole yi loolu mën na sëkk li ñu soññee ci mbokk taalibe bi nag mooy ñu roy Sëriñ Saliou rek royu doxinam ndax àdduna moom bu ñuy waxtaanee waliyu tekkiwu ne dañ koy waxtaanee ngir waxtaanee ko rek déedéet dañ koy waxtaanee ngir ñoo Sëriñ Saliou boo koy roy da nga koy roy ci jom roy ko ci maandu roy ko ci nangoo jaamu yàlla roy ko ci nangoo wéetal yàlla waaye roy ko ci yërmaane ni mu ci meloon amul ku yàlla bind kuñ xam ku mas a mel noonu ci yërmaane daana wax ne kudul ki yàlla bi kudul ki bind bindee fi ëpp ma ci ñoom yërmaane kon Sëriñ Saliou ku amoon yërmaane la ci ñun kon nañ góorgóorlu lim ñu tegoon nag mooy jaamu yàlla liggéey ñaq di jariñu te bëgg Sëriñ Tuubaa loolu rek la ñu tegoon kon nañ ci sax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الرحمن هب لجميع الخلق رحمة من يثني عن الشر من قرآنه قرأ خذ أمة المسرى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خمد ارحم جميع الورى هاديا رداء يا مالك الملك يا من جل عن خمد ارحم جميع الورى يا هاديا رداء رحمة ما قدرناه القلب من ضرر جاء أبدا من لله قد راجع saa su la ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer